ak njaxas bi waaye ji bu yembee ñu xool ko tuuti daal di ñëwaat parce que foofu man waaw ñu xool ko tuuti. waaw. Fatou Mbaye sous la pluie ardente. acca arbitre bi sifflé na ñoom ñaar. acca ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Alioune Seye ak njaxas bi. luy xew. Ndeye Mbacke ña ngay demee wet ñoom ñaar. ndax lamb ju gaaw lay doon wala mu yéex lay doon. kenn xam ngay koos. wala luñ koy def. mépp na léegi Alioune Seye demul. ñagas gi mépp na waaye kenn demul ñoom ñaar. ku nekk ngi taxaw déglu sa morom. ku nekk ngi déglu sa morom ñoom ñaar. ña ngay lewtoo njaxas gi dugal. waaye mu mel ne ñagas daa bëgg a dem. Fatou Mbaye. acca cokkas na léegi waaye demul. lewtoo ba tey njaxas gi. Alioune Seye Junior ña ngay lewtoo ba tey kenn demul kenn dikkul. damay report. acca ña ngay lewtoo ñoom ñaar. ba tey njaxas gi Alioune Seye Junior ñoom ñaar rek ku nekk ngeen di teg kenn demul kenn dikkul. waaye dem mënul ñàkk njaxas gi cokkaas na ma ngay ngëb ci loxo bi waaye lu war a xew daa bëgg a dem waaye est-ce que dina dem war a Alioune Seye di ko dëkku saa bu dee heure bu ñëwee bu daa def rétractation def retrait de corps lan la luy bëgg a xew Alioune Seye am na tànk bi Alioune Seye la ilaha illallah Alioune Seye numéro Fatou Mbaye la ak Ndeye Mbacke au reportage voilà donc mu ngi noonu mais Ndiaga Sarr est-ce que comprendre nga démb li kii bëre njaxas gi li mu bëri démb. kenn daa xam li mu bëri. li mu bëri ajul mango de. ajiwul mango dimanche li mu bëri. ajiwul mango. parce que mënoo jógee yow ci defet ngay ñëw bëre koo xam ne moo la jiitu ci làmb ëpp l'expérience. yow yaa ngi teg li nga xamante ni mooy tànku càmmooñ moom mu teg tànk ndeyjoor. première erreur mooy yaa ngi teg sa tànku càmmoñ di xeexee loxo càmmoñ. ban garde moo lay dimbali ci tànk bu la mbër mi di sooy. boo tegee tànk càmmoñ da nga war a xeexee loxo droite bu fekkee benn loxo ngay xeexee. pour adversaire bu fekkee dafa daw di jël sa tànk nga mën ko dëpp sol ci poqataan bi feree ne ko ak sa épaule. mais bu fekkee da nga teg tànk càmmoñ di xeexee loxo càmmoñ buñ la boo lippee sa coup rek sa tànk bi mi ngi jege sa adversaire. te comme fausse garde la te comme kee mi ngi teg pied droite muy fausse garde ak garde normal saa wu dawee song la daf lay jàpp ndax moom loxo droite am mooy fooram te loxo droite am sa tànk càmmoñ daf koy jege. léegi yow yaa ngi fausse garde. waaw fausse garde mooy pied droite garde normal mooy pied gauche am na nag ñu naan ku nekk sa tànk moom mooy sa garde. non fausse sax garde yi 3 la. waaw garde haute garde basse ak garde moyenne. jërëjëf loolu mooy garde quoi mais en fait da ngay dégg gars yi naan fausse garde. waaw fausse garde amul. am na ñu koy. dañ koy effectivement noonu lañ koy waxee. seen sey nee na fausse garde amul ak nee na fausse garde amul. am na ñu koy wax non il a 3 garde amul. garde haute. garde haute bii garde basse ak garde moyenne. dëgg la mooy bii. léegi tànk ndey tànk tàmmoñ. yow daw nga song adversaire bi. mais insister ci song bi nga jàpp. mais dafa tàpp tànk bi rek. te jegewu ko sax daal di génnaan. si génn bi te dafa gis ne moom deful effort xaw ma lan la dafa desee nekk ci biir combat bi. ba ngay génn da nga déséquilibré. bu la jëlee rek da ngay wut fu nga tëdd moom daf ko yombalal bëri bi. comme yaa ngi bëri ak Alioune Seye mi ngi première bi mu nee bëxër ña dafa dox sa kaw. replier nga ba mën a tas li nga xamante ni mooy bëri. bu fekkee da ngay doxaat ci koom da ngay am assise ba pare cadré ko. boo koy cadré nga sóor ne à tout moment songu kat la riñaan kat la bu ma songee waruma faa fekk. bu ñëwee di song demal déplacement latéral droite ci yow. bu boobaa di nga ko mën a dëbb naax bal ko. mais li mu bëre moom. ku foon bëre moom ak démb dañ koy daan. waaw parce que bu fekkee da nga jóge ci défaite. am mbooloo muy topp sa ginnaaw boo ñëwee da ngay insister ci say combat. te xamoon na adversaire bi dafa jëloon combat bi teg ci bakkanam. te ak lu mën a xew buñ wuree ci bëre. Alioune Seye kii dàq koo bëree. doole lañ ko doon ragal te bi mu ñëwee démb indi na ko caare na. indi na ko caare Lamine noo jàngatee combat bi. li ma ko jàngate mooy moom Ndiakhate si xamul lu mu waroon a bëre. xamu ko de. xamul lu mu war a bëre. pourquoi nga wax. xamul lu mu war a bëre ak Alioune Seye. parce que deful fa dara loo xamante ne tey. deful dara moom moo koy may ndam. man jaaxal na ma sax au contraire Alioune Seye sax jàngat na ko. parce que toog na ci plateau bi mu ni. bu mu gisee benn vidéo mu. contact moom ak Pam Ndoye jël tànk bi. nee na réaction yi mu doon def. nee na dafa woo Ama Dia mu ñëw mu ne ko kii tànk déggul olof. nee na combat bi ci loolu la ko bëree vidéo boobu noonu. ci la ko bëree maanaam loolu moo lay wane. utiliser na expérience am. loolu si xam-xam la.
nga gis sa adversaire def te contact gis nga nga gis ay loolu la point def faible. exactement. nga gis ay point faible Waaw. ci moom ci vidéo bu ndaw boo xamante ni 30 Oui. secondes la Oui. nga ni kii fii laa koy jaar pour Oui. daan ko Oui. vraiment démb moo tax Lamine su ma gisee du ma déggee mbër mu naan du ma xool vidéo di bëreeg nit te doo manque ko de xool professionnalisme la man loolu mënu ma manque de comprendre. manque de nit ki professionnalisme booy la bëreeg moom foo nga xam ko. sa adversaire lan la mën a nga ne xaw ma ko voilà xam man nga nga ne xaw ma ko peut-être rek pour nëbbatu di nëbbu toog yooyu waaw. mais bu mais en fekkee réalité. ne seetaanoo ko moom vraiment moom loolu manque de professionnalisme waaw man day ni mu ko jëlee et puis dafa mel ni recul bi Alioune Seye Junior bi muy recul est-ce que reculu daw la woon wala reculu nax booy bi. non loolu mooy bërëm Alioune Seye loolu mooy bërëm loolu mooy bëri. Alioune Seye moo genre boo ñaayee la boo dal ci seen kaw boo indiwul lu leer dañu juyeloo ak yow dañ am yëpp nag dañ ko ciy def boo daanoo baax na boo daanuwul nag ñu xool leneen effectivement loolu te dafa mel ni fii moom njaxas gi waroon na xam ni Alioune Seye loolu lay bëri indi na état physique parce que tamit njaxas gi boo xoolee seen différence d'âge xam naa ne Alioune Seye Junior moo ko bari na mag bu baax moo ko mag mais indi na xam naa liggéey na daal peut-être indi na une état bu gis moom Alioune Seye ñu ngi koy félicité ba pare mépp bi dafa bari waaw parce que ñoom ñaar sorantewuñu xoolal fii lii xoolal jaxas dugg di génn man dugg génn boobu laa xamul lan lay jóg moo ko daan waaw dugg génn moo ko daan dafa dugg génn sa waay dem jëli ko réalisateur bi dañu indiwaat dugg bi ko parce que dugg bi duggee dafa bi mel muy ni génn gëmu ko quoi mais daa dugg xoolal génn. dugg bi waaw xoolal dugg bi bi muy génn amul équilibre te Alioune Seye nekkul mbër mu ndaw de yàgg naa bëre de tàmbalaa saa béy na de boo ko ëppul doole wala nga jàpp ko doo ko daan de xoolal song bi xoolal songu njaxas gi gis nga indil ñu song bi gis nga bi mu ko songee di génnaat ci la Alioune Seye profité jël tànk bi te Alioune Seye boo xoolee taxawam ci combat bi soogu bi ñorul daal te Alioune Seye song la préparé woon sax ci combat bi non loolu lay bëree moo taxoon muy Alioune Seye reculer loolu pour lay aspirer bëree ko boo ñëwee mu jiwal ak yow jàpp la far nga yombalal ko loolu mooy bëree Alioune Seye boo ko yombalee kay danay daan dem yoon waaw mu nekk loo xam ne dina tax quelque pokayu Alioune Seye Junior mu xaw a relancer waat waa njaxas gi na xoolaat boppam am na mbooloo Grand Dakar ñëpp ñu ngi si gannaaw mais na gën a defar waat seet lan moo doxul mu jéem koo defar parce que loolu tamit loolu mooy sport bi ñu fa jógee dafa amoon un combat spécial mu ay naataango lañ ci wàllum taay boo xoolee tuuti xawu ñoo ëppante lu bëri ay bërikat lañ nag Djine bu Ndaw nag ku ne xam na ne bëri rek lay def waaye Cité bu Ngor it bërikat la gis na ne mooy di ko démb coaching Lamine laa jàpp ne moom moo gagné combat waaw donc coaching gagnant la fekkee mën nañ xool combat boobu Djine bu Ndaw ak Cité bu Ngor régi acca arbitre bi wan na leen ci diggi géew bi Cité bu Ngor ak Djine acca arbitre bi sifflé na Cité ngay dem ca lang ga lan la lu xew ak lang gi lii lan la ña ngay leewtoo ba tey ñoom ñaar Cité bu Ngor ak Djine ba tey ña ngay leewtoo ñoom ñaar dara xewagul Djine lu mu nar lii lan la ay door dafa songu téléphoné mu doon ko ay percule pour wàññi doole mais Cité taxul mu bàyyi Cité jàppal si ngeen ba léegi Cité jël la waat ba bañ na génn na daal duggaat Cité bu Ngor Djine bu Ndaw la nar Cité bu Ngor Djine bu Ndaw Fatou Mbaye nengeñ baa ko solal Cité bu Ngor Djine ñu nga wërloo ñoom ñaar tere yaa ngay daj Cité bu Ngor woo Cité bu Ngor daan na ko Cité bu Ngor daan na ko kadapi daan na ko voilà daan na ko Fatou Mbaye moom joxe na verdict avant arbitre moom laataa arbitre joxe verdict moom joxe na verdict nee na daan na ko boobu arbitre mais Ndiaga man li ma bëgg ñu waxtaan ci mooy waaw coaching bi maanaam stratégie la woon contre stratégie beneen mooy Djine moment bi mu bëggee génn boobu jàpp na ne pour man sax dafa waroon forcer génn parce que boobu jekkul mais kii tam xam na ne dafa jekk parce que xam nga mbër comme yi rek di def saay bu mbër jàppee benn loxo wala ñaar am loxo am bopp ci suuf moo gën a jekk dëgg la parce que li muy def da koy gis te kii boppam féete ci kaw du gis moom ñoom ñaar dañoo xaw a tolloo moom góorgóorlu na ba jàpp loxoom na ci suuf moom jàpp na ne fi mu nekk kii yoon bi position baax na bi kii bëgg a génn moom da ko indiwaat mais daal en résumé combat bi Ndiaga noo ko jàggate ak victoire wu kii bi ci bi xam nga boo demee samay seeti léegi dama ci defoon vidéo semaine avant combat ñu laaj ma ci Djine bu Ndaw maag moom ñoo dëkk département Kër Massar ñu laaj ma ci Cité bu Ngor man leen saa boo déggee
jinne bu ndaw jàppul ci ngemb Siteu bu Ngor da koy daan saa boo déggee jinne jàpp na ci ngemb day daan Siteu bu Ngor. kon dañ doon ok. njëkkante lañ doon def ci jàpp njëkkante la woon ci ngemb ya. parce que li faussé calculu jinne mooy recul bi nga xamante ni Siteu bu Ngor def na ko bëreeg moom ci làng. bàyyi ko jinne màmm ñëw Siteu bu Ngor juyaloog moom jàpp ko ñëw fi pour xeex. parce que booy bëreeg ndaama nga taxaw di xeex toujours dafay xaaj xeex bi daw bëri ak yow. te boo xoolee ñoom ñaar tolloowuñ ci Ranos. te jinne boo xoolee dernière sortem yi mu def yépp wala li ëpp ci ay victoire am dalay jàpp ci gaño ba pare fitti bëreeg yow ci làmbeer. sooy bëreeg ku mel noonu da ngay tëj say falan toog ci sa tànk saa yeeku xañ ko ngemb. boo xoolee Siteu bu Ngor bu jàppee lu tax mu si am avantage mooy moo sut jinne te da ko jàpp ba pare nooru ci bëre bi jël bopp bi ba pare daanu koy ndengen ci dënn bi. léegi diggante jumbax bi ba ci catu baaraamu jinne moom dafay am lecture ci combat bi. jinne di def ay déplacement. Siteu bu Ngor di ko gën a ñooxu. wax ko léegi bi ñu demee ba ci wetu saaku yi. jinne comme dafa jekk di mënoon na génn. reprendre combat bi. mais fuggu ak yaakaar ni maa mën. moo ko indil problème boobu. léegi bi Siteu bu Ngor jàppee mais warut bàyyi force su jël dafa war a am parce que bu ñu ko reprendre jinne bu yewoo problème mun na am ndax dafa koréyaas ci biir géew mais gis nga Siteu bi mu jàppee ci loxo càmmoñ jinne erreur bi mu defaat mooy yow ñu ngi la jàpp yaa ngi jekkati nga siggi ba pare di dóor yaa ngi gën a may buntu sa adversaire muy mën a bëre ak yow di la gën a ñooxu léegi moo tax bi Siteu bu Ngor defee demi flexion ba gis ne ouverture am na loxo góosu jinne képp moo fa nekk ci lu ko bloqué lu dul loolu bépp cëram libre na dafa fël loxo bi daw wër ko ndomba te bu la wëree ndomba daanu ngay gën a jege ko jug ci la ko wër ndomba ba pare sañaxal ko jinne ñi naan 4 appi ñi naan 3 appi mais bi arbitre demee VAR ñëw 4 appi la joxe li ko waral mooy man damaa taxawoon ci seen shooting ma ni état de forme bi mu jinneeg fils bi mu bëreeg fils de BM état de forme bi mu bëreeg njaxas gi dem voyage yi Maroc ñëw man moo ma gënal shooting bii ma gis mu koy préparé ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. li koy waral mooy boo xoolee Siteu bu Ngor fi mu jaar ak Tapha Mbeur fi mu jaar ak Diop 2 ñu néewal ko doole daan ko danga koy ñàkkal fayda ci biir géew. mën nga cof combat bi bañ cee jël say responsabilité parce que toujours bu ñëwee état du jaaxal sax amateurs yi parce que dafa am ñoo xam ne yàlla da leen a bindee noonu. moo tax man toog naa ci plateau tàkk ci kaw Siteu bu Ngor. ma ne ko mënuñu laa fay ay millions yoo xamante ni. am na ñu nekk ci làmb ji te amuñu ko wërsëg dina tax yaa fis yëpp jàmbaar te ki baayam yaakaar ak ki yaakaar baayam waruñoo ànd entraîné am doole képp moom moo la war te boo xoolee ci combat bi état bii mu indi moo gën fuuf bi mu bëre woon ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur moom si Siteu Siteu bu Ngor moo gën sax bi mu daanee ki nga xamante ni mooy Dame Junior am code de popularité bu nekk ci moom warul di tegale ay défaite bien vrai que ni ci victoire la jógee digganteem ak Dame Junior jinne bu ndaw jógee ci victoire mais moom moo njëkk a dégg daali jinne bu ndaw bañ naan Siteu bu Ngor Siteu la boobu xamuñu jinne mais jinne tegale ay victoire ñëw ba sës ko force daf koy jël te jinne day bëree boo xam ne saa yu la jàppee sarax ndongo daara wala mu tibb ak doole muy lay bëree mais li ko sonal ci combat bi mooy Ranos parce que jinne képp ku mu tolloog yaxum ni ndigg ak baat bu la jàppee da leen benn ci bëri moo Siteu xaw nañu neexoon non Siteu moo ko sut parce que Siteu maag moom ñoo tolloo taxawaay 1m90 la jinne bu ndaw boo ko doon xool moom yow bien sûr 1m90 la Siteu bu Ngor jinne bu ndaw tey boo ko doon xool da nga naan ay 1m70 lay doon diggante boobu parce que ñoom ñaar ñëpp 20 centimètres bien sûr taxaw naa ak ñoom tolloowuñ taay léegi njool muy reculer di aspirer ndaama mais ndaama bi na jéem a xool lan la ndaama moo war a arrière pour aspirer njool mu ñëw nga xaaj ko parce que lim la sutee dafa bëree nga mën a bëreeg moom ci wëq mën a bëreeg moom ci fant mën a bëreeg moom ci làmbeer ok Abou Ndour kat app jël la waaye kuñ dóor nga daanu sa wërsëg la Lamine est-ce que xaaral nga scénario bi ci combat bi Siteu bu Ngor de mu ak benn interview maa ngi koy seetaan sax muy wax ni gars yi doon jox affaire yëpp jox ko jinne bu ndaw te noonu la mënoon a demee suñu xoolee seen dernière sortie yi tey mënuñu jël favori jox ko Siteu bu Ngor jinne bu ndaw rek lañ mënoon a jox favori heureusement ba Siteu bu Ngor loolu la xam tax mu liggéey démb nee na day làmb ma ne ko làmb day am na solo yaa ngi làmb waaye day fa nga dugg ba andi doole ji mooy làmb bi gën a wóor delluwaat fa dafa indi état de forme bu extraordinaire démb bu leer nañ bu fekkee mas na ko indi tamit gën nañ ko gis li mu andi démb maanaam dafa préparé combat bi et puis confiance bi bu entraîné ba yëg sa bopp da ngay am confiance dafa feeñ ci face to face yi face ci open press